rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokk Moustapha Seck mooy ñëwaat ak yéen ci wolofalu màggalu Daaru Xudoos mel ni Cheikh Mamadou Moustapha suñu jàmbaar ji moo ko santoon Cheikh Moussa tey nag tolloo le 4 septembre 2020 ñu fas yéene ñëw ci yéen déglul ma wax la màggalug Cheikh Moustapha gam woote woon Tuuba te baayam jóge fa déglul ma wax la màggalug Cheikh Moustapha gam woote woon Tuuba te baayam jóge fa mooy nitu fan ci tam xarit bis booba mooy ñaar fukki fan ci tam xarit bis booba la Bamba jong Jurbel fanaan si Tuuba keroog lawoo Mbay Gajaga ak Maam Balla yónnee si leen ci man di màggal Yàlla Sëriñ Musaa ne keroog la Seex Moodu Mustafa woo Mbay Gajaga ak Maam Balla yónnee si leen ci man di màggal Yàlla mu ne ma taarixal ma yow fii Tuuba màggal gu may fàttali man saa baay ba te bum jegeeg leylatu mawlidi nabi kon dana tax kenn dootu gàmmu si yëbi mu ne ma taarixal ma yow ci Tuuba màggal gu may fàttali man saa baay ba te bum jegeeg guddi gàmmu kon dana tax kenn dootu gàmmu si fukki fan ak ñaar limub juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay musaaf nañ koy durus doy nag waar limub juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay kaamil nañ koy jàng doy nag waar mooy ade Seex Bambaam ci duniya kaamil ya man naare mu gaa yu beew ya ma far ko taarix ci bisub baayam ba ngir Musaa gamoom nga mooy bisam ba bisub juddoom ba ca la dellu faatu saayir sa dem baatin ba def si yaatu moo tax suñuy gamoo ñene ngay jaale ñene di ndokkeel ñaa di ngénte yaali ka yóbbu woon Muhammadul Makiyu moo dellu jëlsi Ahmadul Makiyu ngir Bamba ëltina la wuy ji Yàlla àllarba lañ ko rob fa Tuuba yil noonu la njool Makka defoon fa Tayba xarfan bi arfin daama doon nu tar ba gis naa mu naa saaruugi man du faatu man Bamba daay tuxu di dem fu yaatu karamati kitaabu man rafaani bi ilal jinaani musnafani mamatan qad naa nufuusa wali siwaaya saaqo tanfiisa ilaa siwa nafsin tiyaawul mawti naa nufuusa kullaa bi fawti lam tanuni muqaddamatul mawti lam tanuni muqaddamatul mawti waqad rafatu bil baqaa'i sawti mawtul lazina kaabaduni badalu min mawti nafsi maanaani jadalu tursiyaanil mawti baqaa'u laahi abqaani allahu li wajhi laahi kafaani albaaxil mamaata sarmada wa bi baqaa'iya yasurru ahmada ku xam ta xamee xam ne kii mooy kooka màggal guddi Bamba di gàmmu googa wajan ilaahiya rasulullahi wajan ilaahiya rasulullahi yaaduruni inda nusuu'il jaayi wenda defnil jismi fii Tuuba ya Bamba ko wax bur Yàlla ne saabaam ya Bamba na njool Makaak le di saabaam ñoom ñépp teewe nañu robam ba Tuubaam moo tax ku màggalug Cheikh Moustapha
dajek saaba ya ñu ànd ak Mustafa fanaana wendeelu di wër jumaaja siyaare Bamba jooja waay mooy waaja murit bu fiiroog seeni leer fa Tuuba yawmal xiyaam su dekki jaari Tuuba lum ñu dolli leen usul ma ab kër Mustafaa Mbakki kenn dootu la waab taxawlu na fii xar mu na saawe wi yal na nu Seex Bamba musal ci ay wi te yàlla màggal sunu mbir ci baatin ci mbooti màggal yile mooy borom kun te Bamba boole nu ci ay saabaam te Bamba boole nu ci ay saabaam yawmal xiyaam nu fawqa maam Sëriñ Ndaam yawmal xiyaam nu fawqa maam Sëriñ Ndaam amina amina ne leen amina wala nu mel ni Amadul Mamuna amina amin ne leen amina wala nu mel ni Amadul Mamuna taxawlu na yal na Sëriñ Tuubaa na defar sunuy mbir baat nan aw baana wawa balaaw biim li Muusa ànd ak Sëriñ Tuubaa te tàggoo Buusa jërë ngeen jëf